ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne bu ñu fi yàlla indiwaatee ci kartanam ñi ñëw ak yow ci juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha ak ñaar sama borom di ci jàngale bu ngeen takkee soxna yi yàlla dogal sonn gu leen a wéet fase dox ci seen diggante soxna soosa ana lan moo war a nekk àtteem. àtte ba ñaar la, am na ci loo xam ne dafa laa war yow jëkkër ji, am na ci loo xam ne dafa war moom soxna si. su fekkee da ngaa takk soxna gu leen a wéet nga fase ko d'abord moom yow ñàkk nga genn wàllu can su fekkee tuddoon nga ko can. soo ko tuddoon ne ko dinaa la canee 500 000 kon jox ko 250 000 loolu mooy xàqam. su la ko jéggalee nag ngir gën la ne kon moom sama marchandise wàññeeku dara yàquwut ci, faral jël lépp kon mu gën laa gore. su fekkee ne danga koo gën koo gore nga ne ko 500 000 laa waxoon ak yow waaye sonn ñoo wéet 250 000 laa la war a jox, faral jël 500 000 yëpp rek ndax wéet mënoon naa am ci suñ diggante. waaye yàllaa ko xamale fii te duma fàtte bis bi nga xam ne damaa takk guru di la ñaan si ñi xeeñ la ñëpp jox ma la, kon duma xem ak yow ci genn wàllu can, mais can gu mat sëkk laa lay jox. su boobaa nga gën ko. loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy dara waru ko ci yow nag mooy du yeddawu. su fekkee nag bi nga ko takkee danga ko wax ne danaa la can rek waaye sonnoo wax li nga koy canee, sonn gulee na wéet say ba tas, foofa can nekkut fa, ndàmp ko mooy yóbbulu ko. moom la alquran fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan. boobaa nag yaay seet lu sedd sa xol rek nga dàmpee ko. bu la neexee jox ko 150 000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jox ko 500 000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jënd seenu or jox ko, bu la neexee jënd portable jox ko, bu la neexee jënd ay télévision ak ca aju yooyu yëpp jox ko. foofa gore rek moo fa ne. mooy que dañ laa may soxna sonnoo koo wax li nga koy canee, sonn leen a wéet sëy ba tas, kon da nga koy ndàmp seet luy seddu xolam. su fekkee nag sonn ngeen a wéet te tuddoon nga ko can gu mat sëkk. su fekkee sonn ngeen a wéet te tuddoo ko woon can, la ñuy canee moromam ya nga koy canee. su fekkee foofa kat ku fa takkab jànq 2 millions ngay cane, demal wuti 2 millions rek jox ko li ñu koy canee moromam ya. su fekkee nag sonn leen a wéet te tuddoo ko dara nag, foofa moom da nga koy ndàmp rek mu jeex. kon loolu la alquran di wax ci aaya jile. waaye nañ settantal yàlla ak waxin wi. gis nga yàlla ku bëgg xeetu sayduna muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñaareel téeréem bii fu mu fi tuddee yonantu bi rek xam lu mu ko sant ci aw saar, balaa saar waa jeex dana tudd xeetam wi am lu mu leen sant. moo tax gis nga boo jëlee suratul ahsaab sama borom tabaarakallaahu mi ngi ko ubbee woon ci yaa ayyuhan nabi taqillaaha. waay yow yonantu bi yàlla bii waay na nga sax dàkk ci ragal yàlla. xam naa ne ragal nga ko mais sax ci nag. waaye gis nga ko balaa saar waa jeex rek
mu ne nag yéen saxaaba yonantu bi yéen xeetu yonantu bi danaa wax ak yéen de wax na ak seen kilifa gi mais faw ma wax ak yéen lu mu wax ak ñun dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan waaye yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla di xeetu Seydunaa Muhammad na ngeen sax dàkk ci ragal yàlla bu leen ca xem di leen wax ju jub bëgguma wax ju jubadi bëgguma wax ju lëndëm bëgguma wax juy tas pénc bëgguma wax juy nëxal ak mbokk waaye wa qulu qawlan sadiidan kon fee yonent bi la njëkk a xoo sant ko mu sax ci ragal yàlla ba saar wi jeex mu xoo ñu ñun ñii ñëpp sant ñu ñax ñu sax ci ragal yàlla waa yàlla du ko sant ñu tamit ne nañ wax ju jub kon la yàlla yaree xoon yonent bi ki njëlbeenu saar wi noonu la yaree xeetam wi tamit ci mujj ak saar wi waaye ba tey continuer nga xool ci même saar wi yàlla bam ne yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha balaa saar waa jeex mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru ni'matallaahi alaykum waaye maa ne yow yonantu bi saxal dàq ci ragal sa borom waaye yéen xeetu yonantu bi tamit maa ngi leen di sant na ngeen fàttaliku xéewal ak yàlla kim leen defal yoo xam ne kenn xamut ni mu toll xéewali yàlla yi ba ci ëpp doole mooy yonantu bi yàlla bii yéen a koy seen muur la yéen a ko xéewloo loolu mënuñ koo fay yàlla waaye gis nga ko tamit ba mu ne yaa ayyuhan nabiyyu waa foofu mu ne yaa ayyuhan nabiyyu yow yonantu bi ci lax saab ba tey qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa ta'aalayna ummati'kunna yow yonantu bi waxal sa soxna yi ne su fekkee dañoo bëgg àdduna ak taara àdduna ñëw leen ma yóbbal leen ne leen ñëw leen nga fase leen ndax yow man yàlla maay seen goro bu ñu fi bëggee deful defewul rek ma xeewi leen ma digal leen nga xeewi leen waaye kon foofu yonantu bi la suxoo sant ko ci mbiram soxnaam yeeg ni war a nekk ak ñoom waaye ba saar way jeex rek mu xooñu ñun ñii sant ñu ne yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru laaha zikran kasiiran kon fee yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru laaha zikran kasiiran ca xeet wa waaye gis nga ko ci même saar wi ba mu xooyee yonantu bi ne yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran ba saar way jeex mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu idaa nakahtumul mu'minaati yéen ñi gëm yàlla su ngeen nammee takk soxna yi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci même saar wi waaye fekkoon kon yaa ñaareel yàlla fu mu tuddee saar wi ci yonantu bi rek balaa jeexal dana tudd tamit xeetu yonantu bi lam sant yonantu ba dafay niroog lim sant tamit xeetam wa ba tey gis nga comme ne yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna wa maa malakat yaminuka suratul ahzab ba saar way jeex ak mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illaa an yu'zana lakum kon dafa ne yow yonantu bi maanaam su fekkee daganal naa la ci sa soxna yi nga xam ne daganal naa la ci sa soxna yi ñi nga jox can ak ñi nga xam ne yaa leen moom jënd leen waaye ba saar way jeex mu ne yéen ñi gëm yàlla nag na bu leen dugg mukk ci néegu yonantu bi di néegi soxnaam yi lu dul ñu jox leen ndigal booba nag xijaab baa ngay ñëw ca kanam beneen bi mu ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna foofa ma ngay jàngale solo waayu soxna yeeg yonantu bi ak maanaam doomam yu jigéen yi waaye ba saar way jeex lu mu ñu wax yaa ayyuhal lazina aamanu laa takunu kal lazina aasaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaalu wa kaana inda llaahi wajihan kon gis nga ñaareel saar wi fu ci yàlla tuddee yonantu bi digal ko ca rek balaa wax jaa jeex ñaareel di sori rek dana ko xeetam wa sant leen lu niroog lam sant yonantoom bu tedd bu màgg booba nii la suuratul ahzaab te maanaam méngoo ni la suuratul ahzaab tamit mel ba saar wi jeex noonu rek nga cay fekk gis nga ko timit saar woowu lim ñu ci digal fii mooy buñ takkee soxna yi sonn bu ñoo wéet xoolal rek yàlla ni muy waxee moo lay daane gis nga yaay wala si naa amul idaa nakaxtumul muminaat waxul idaa nakaxtumul nisaa waaye muminaat la wax ci ngay déggee ndeke soxna dañ koy tànn waaye bu ngeen takkee soxna yoo xam ne ñu gëm yàlla lañ ku gëm yàlla nga war a takkee de boo fi takkee ku gëmul yàlla perte nga de wala amatun mu'minatun xayrun min musrikatin wala wajabatkum mu'minatun boo xasee doon rek saalihatu xase taxaw nag sa kanam kon dafa bëgg nga takk soxna su baax soxna su sell waaye bëggul nga dem di takk jigéenu taxawaalukat yee ku kenn xamul fa mu jëm moo tax gis nga xadis bi yonent bi doon wax tunkaxul mar'atu li arbaa li maaliha wa li hasabiha wa jamaaliha wa li diiniha fafar bi zaati diini taribat yaddaaka Buxaari yoog Muslim ñoo indi hadis bi ak ku dul ñoom si biir indi ko si
nabi ne jigéen de daanañ ko denc ngir ñeent taar waaye boo dee jullit moom rekk doyut daanañ ko denc ngir ak ngoreem askanam daanañ ko denc ngir ak taaram waaye ñett yi benn doyut ci buy moom rekk waaye nag danañ koy denc ngir diineem diine nag moo ci ëpp doole duufu ca dëral sa loxo dóor ko ci li ko mooy rek perte nga su fekkee ne borom diine perte maanaam rëkki na la rek dóor nga sa loxo ki su mooy perte nga waaye kon nag bu la yàlla mayee nga takk koo xam ne gannaaw bi mu xamee diine yàlla may na ko taar yàlla bi ko may ko xalal yàlla bi ko may ko askan gu baax kon nag bénéfice wu nga ñeenti yoon ndax soxna yu baax yi xam diine dañoo niroog suuf su baax nag boo ko jiyee gàncax gu baax rek am résultat wal baladu tayibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan kon jabar ju baax na man ta ñàkk moo tax bàyyi ja ba muy ñaax doom ja dafa ne ko man fi ma njëkk a rafetalee jëm ci yow mooy ba ma la tànnalee yaay ju baax wa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri kon loolu lu jar a baxi xel sama tànn gi ma la tànnal yaay moo tax nga gën ku dul yow ni ñëpp ngi rawantee ci yaay kon nag kilifa xam na solo de ku la gën kilifa gu jigéen rekk gën la kilifa tuddul kilifa mooy tudd ki la fekk ki la fegal xeeti musiba yi naroon a dal ci sa kaw yépp kooka mënoo koo fayati moo tax lislaam bëggul ngay dem di takk ku dul jullit ba muy bëgg ngay takk kitaabiyatu suruur ya dafa bëri te sarfa yooyu dëppale ko ci jamono yombul wala ngaa sañ a takk koo xam ne du jullit maanaam la muy jaamu téere wàcce na ca muy njabootu yonentu yàlla Isaa ak mu yonentu yàlla Muusaa tey balaa xam ñeenti sarta yi ak a jafe ñu dëppale ko ci ji jamono bi ki njëkk ca sarta ya na nekk di koo xam ne kitaabiyatu booba tabaarakallaahu na fekk la mu tënkuwu ci yonentu yàlla Isaa tënkuwu pas-pas tënkuwu pratique diineem waxuma tënkuwu kàddu rek doyut mooy première sarta ba ñaareel bi na fekk muy ku fegu koo xam ne du jigéen guy dox di taxawaa loo xam ne far tubaab yi nag yaakaar naa takk ci ko xam fukki at ak ñeent jëm kaw taxamut juróomi far yombut moo tax Xusayfa ibnu Yamaan nii moom la ko Omar digaloon ne ko bul takk kitaabiyatu mukk mu ne ko yow amirul mu'miniin dafa xaraam mu ne ko waxumal dafa xaraam de waaye dafa gënut ndax kitaabiyatu bi yàlla wax nañ ko takk pour nga mën a dajeek moom dafa jafe mooy fokk mu nekk koo xam ne dafa fegu te xam ci ku fegu jafe na ñetteelu sarta ba mooy na fekk biñ koy takk ragaluloo mu yàqal la dara ci sa diine waaye boo ragalee boo ko takkee nopp gi nga ko nopp ak cofeel gi nga am lam nekk mën na la caa xëcc ba nga doxadal sa diine rek takk ko xaraam na te ñu ci bëri tey buñ takkee jabari nasaraan yi bu ñu xamul sens ñu soppi leen ni nasaraan te doo ca man dara ku fi xam nasaraan yetu boo oyofee bopp mu def la nasaraan te doo ca man dara sartu rabi'a ba tamit na fekk bi ki ngay takk mu nekk ab gor waa na nekk koo xam ne tamit bu mu nekk ku ñuy xareewaale waaye bu nekkee kuy agressé suñu diine ji di xeex ak moom di ko wax lu bon wala muy xeex nu ngànnaay jëmee ci diine ji boo ko takkee xaraam na moom la alquran ne qaatilu lazina laa yu'minuuna billaahi wala bil aaxiri wala yuharrimuuna maa harrama allaahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diinal haqqi min llaziina uutul kitaab ku mel noonu taxut ñuy wax waaye bu melut nii nag ci lañ koy door a mën takk ñeenti sarta yi daal man koo ràmpali ci ji jamono yombul kon gis nga ko ba mu ne muuminatu wax naa la ko muuminatu mooy ku gëm yàlla ku yiiw kitaabiyatu génn lu dul ñeenti sarta ya dëppoo ci moom waaye gis nga yàlla ba mu pare lu wax yaa ayyuhal laziina aamanuu idaa nakahtumul mu'minaat du wax summa talaqtumuuhunna kon bëggul nga takk rek fase baatu summa la jël maanaam xarafu summa xam nga nag wa bu ko neexoon mu ne wa talaqtumuuhunna su ko neexoon mu ne fa talaqtumuuhunna kon fa nga takk ci saasa rek man ngaa fase mais summa wal faali tartibi bittisaali wa sumul tartibi binfisaali kon dafa bëgg fi nga takkee ak fi ngay fasee waaye na fekk mu soree te boo demee luñ soree na fekk ba nga yëkkatee fase ma loolu rek moo fa sësalu rek moo mën a saafara jàngoro ja waaye amul lenn lu ko mën a dindi lu dul teqalikoo moo gën ci yéen waaye bu ngeen àndee kenn ku ne loru mbaa bu ngeen àndee kenn ka loru su boobaa nag bañ gis ne jàngoro taxaw na ñu door a bind nag ordonnance boo xam ne moom la ñuy mën a utiliser loola moo tax yonentu dafa daan wax ne li yàlla xaraamal ta bañ ko buñ la ko laajee mooy fase
Maam Alaaji Maalik ci mën a jàngale ma mu ne kon mooy baaxul rek ku xamee mbokk sa biir yi mbokk yëpp ngi seet la ca ne yow kenn bëggul la kon kay lu day tekki ne baaxoo boo baaxoon kon ñu bëgg la ñu bëggee sa mbokk yi waaye bu yonent bi ne abgadul xalaali ilallaahi at-talaaqu te yeneen ñu dagaan ya nekk fa ak moromam te wut ca loola kon dafay tekki ne fase daal baaxut. fase nag buñ ne baaxut mooy boo ko yëkkatee te fekk ñorut fase mu ñu ruñ ko baaxut fase mu ñu forcé baaxut fase mu ñu yekk te fekk ñorut baaxut fase daal na fekk bañ koy yekk na fekk ñor na loolu rekk moo fa sës bu fekkee loola nag dara niw ca waaye bu loola dàqoo rek Maam Alaaji Maalik nee na kon loola dara gënu koo bon su ko defee kon nag fase ngóog gis nga yàlla ku bari yërmande la moo tax mu wax summa talaqtumuhunna kon gis nga summa la indi waxut fa talaqtumuhunna nga xam ne dangaa takk rek fase ngay bugg nga bokk ca zawaaqiina yi te yonent bi nee na yàlla rëbb na laanallaahu zawaaqiin yàlla rëbb na góor ñoo xam ne kuñ ànd ak ba xam la rek kàppaas la teqali ko yow wuti at keneen ku ñu ànd ak yow rek gisatuñ sa bopp ci yow rek kàppaas la teqali kook yow te loolu dafa bëri ci suñ góor yi pénc mi ku mel noona yàlla rëbb na ko mooy ki gën a xées ci góor ñi kon summa talaqtumuhunna la wax nag min qabli an tamassuhunna su fekkee ne njëkk ngeen jotee ak moom gis nga yàlla tamassuhunna mu jël baatam massu namu ci jotee gi laal gi namu ci sëy ngir wane yàlla ni mu ñuy yaree ci teggiin ni ñu war a waxee waaye ñàkk yar ñàkk teggiin jàpp ne man ni ma sentiree wax ji rek laa koy waxee sama yoon nekkut ci loola baaxut yàlla gën a xam baat ya ñuy wax ci ànd mais waxut loola mais baatam massu la appliqué yar dañ koy maanaam wax dañ koy yar wax dañ koy woddu ba mu rafet nga door koo mën a taxawal ci pénc mi nga solal ko yére ba mu rafet boo ko taxawalee ci pénc bi ñëpp sopp ko waaye léegi-léegi nit am dëgg na muy waxee dëgg ya sax mu far yàqu ñàkk teggi ñàkk yar mujj lal loola lépp yàqu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gis nga mu ne ci yar ak yàlla ba muy wax ak ñun wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum la wax yàlla leen génne ci seen biiru yaay yi waaye xam ngeen ne ba mu génne ci biiru yaay am na fu mu jaay waxut foofu furuuj de waxut min furuuji ummahaatikum mais min butuuni ummahaatikum ngir yar kàddu xoolal yonentu yàlla Yuusuf ak mën a yar kàddu ba muy wax ak doomi baayam ya mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne iz axrajani mina sijni wa jaa bikum minal badwi yàlla ma génnee ca kaso ga waaye xam nga ne mu fañ ko génnee woon kay mooy jubbu ba te doomi baayam yaa ko ca dugal waaye bu waxee loolu dana leen di agressé ci wax waaye kaso ga kay moo fa dugal boppam ne ndax moo ne woon as-sijnu ahabbu ilayya lislaam a ngoog ci xir gi mu xir nit ñëpp tàmmal seen kàddu wax ju rafet fexe bay woddu wax yi tabaarakallaahu door koo présenté ci pénc mi ñëpp sopp ko waaye loo am dëgg am na nooy waxee dëgg ja rekk wax ja yàqu foo dégg ñu ne dëgg juy yàq pénc dëgg mënul yàq pénc mënul yàq kër mënul yàq réew waaye nañuy waxee dëgg ja mën naa tas kër mën naa tas dëkk mën naa tasam réew kon nañu roy yàlla ci yar suñ kàddu lislaama ngoog ci xiir gim xiir sëy des fi bañ luy màbbu tabaarakallaahu buum ak kóllëre gi yàlla boole diggante jëkkër yi ak jabar yi bëggul dara lu koy yàq buum ak kóllëre googa yàlla bëggul lu koy fecc buum ak kóllëre googa yàlla bëggul lu koy firi moo tax lislaam tabax ay fondation yu dëgër ci diggante jëkkër yi ak seeni soxna ngir bëgg sëy ba mën faa des première fondation ba mooy cofeel ñaareel ba mooy yërmande ñetteel ba mooy njekk
su ko defee nag yi kenn ku ci nekk boo jëlee ñett ya benn bi jëkkër ko moom benn bi soxnaa ko moom ñetteel ba ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. jël na lu ñuy tuddee mawadda moom la njëkk a tudd tabaarakallaahu jox ko soxna yi, jël raxmatu jox ko jëkkër yi, jël maaruufu boole leen ko ñoom ñaar. moo tax jëkkër ak jabar bala ñoo ànd ñoom ñaar na fekk cofeel lal seen ak ànd. cofeel ga bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp soxna si lañ ko dénk mu war koo téye. bu la sa jëkkër daal soppee juróom fukki yoon na fekk yow sopp nga ko lu mat juróom-ñetti fukki yoon. sa cofeel yow soxna si na ëpp sa cofeel ak jëkkër ci yow. waaye yërmande ji su fekkoon ne téeméer la bu si sa soxna amee 10 na fekk yow jëkkër ji nga am 90. toujours dañoo bëgg yàlla dafa bëgg bu leen boolee yërmande jëkkër gën a bari ci soxna si yërmandeeg soxna si ci jëkkëram. waaye bu dee cofeel gi cofeel ak soxna yi nañ gën a bari seen cofeel ci jëkkër yi. moo tax mu ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. mawaddatu boobu soxna yee ko moom, rahmatu boobu jëkkër yee ko moom. waaye nag mu jël soxna ya ak jëkkër ya boole leen maaruuf. moo tax mu ne walahunna mithlu lladi alayhinna bil maaruufi ñoo ko bokk. moo tax fale mu waxaa ne wa aachiruhunna bil maaruufi. kon mooy ànd goo xam ne dafay tëdd ci njekk, ànd goo xam ne li koy lal mooy sutura, li koy lal mooy am jom, li koy lal mooy kenn ku ci nekk fulaal sa morom, li koy lal mooy kenn ku ci nekk xormaal sa morom. kooku moom yéen ñaar a ko bokk. waaye cofeel daal tabaarakallaahu bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp na ko soxna si yoreel jëkkëram. yërmande bu doon téeméer juróom-ñett fukk yëpp na ko jëkkër yi yoreel seen soxna yi. waaye nag am maa njekk ànd goo xam ne dafay lalu ci njekk, lalu ci sutura, lalu ci loo xam ne ak ngore nangu na ko, lalu ci loo xam ne ak nite nangu na ko, lalu ci loo xam ne personnalité moo koy gugee. kooku moom 50% la buy téeméer. yow soxna si jëlal juróom fukk, man ma jël juróom fukk, yow jabar ji yow jëkkër ji ngeen dajee. moo tax mu ne walahunna mithlu lladi alayhinna bil maaruufi. loolu lépp yàlla boo gisee mu def ko dafa bëgg buum ak sëy gi leen yàlla takkee des fi. bëggul lu koy firi, bëggul lu koy dog, ndax buum ak sëy gi leen yàlla boo ko takkee saa yu dogee rek buum ak kóllëre dagg na bu doxoon ci diggante yéen ñaar, doxoon ci diggante goro ya ci ki doon ñaan ak ki doon maye. waaye buum ak yaakaar dagg na. ku la yaakaarut du la may soxna, koo yaakaarut doo ko ñaan soxna. bu ma tax fase nekk lu doy waar dafa ñëw ngir dakkal kàndoo ak njekk bu doxoon ki seen diggante. dafa ñëw ngir tas yaakaar gi juddu woon ci seen diggante ñaari goro yi. dafa ñëw ngir dakkal ak cofeel ak yërmande gi leen yàlla boole woon yeewee woon. waaye tabaarakallaahu dafa ñëw ngir dagg buuma kóllëre gi leen yàlla fase woon yéen ñaar. moo tax daal fase kenn waru koo yëkkati te fekk ñorut. fase mu ñu rënk baaxul. léegi nag fase moomu su fekkee dafa baxee koo ci jëkkër léegi say yàqu te boo toppee tànk yi jëkkër jee ko yàq. yàlla may na ko soxna su nangoo sëy, soxna su ko déggal, soxna su ko nangul, soxna su ko sopp, soxna su ko nangoo suturaal. waaye nag góor gi moo bon rek nekk ku doy waar koo xam ne kum xam rek
ba xemee mam jeex ci yow mu tàppaas la bëgg sëy ba tas mu dem seeti xat keneen kooku góor mooy góor yi gën a yées ci góor ñi yàlla rëbb na ko. waaye léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jabar a ko yàq mooy jigéen goo xam ne nanguwut a sëy dafa foogoon ne sëy bànneex la ba mu ñëwee ba dugg ca nag lay door a yëg ne ndeke daal sëy léppam coono la ndax jaamu yàlla du neex moom nag mu foogoon ne sol di jaagari la loo laaj ñu jox la ko la feeñoon ca ngoro ga nga xam ne léegi-léeg nga gis jëkkër yay sóob loo xam ne sax duwul dëgg léegi-léeg ñu sóob bi loo xam ne mënuñ koo naan mooy bi nga ñëwee di ngoro si di jaay affaire naan dama mu ne yaay man de dama bëggoon a attaaya nga jox ko 5000 mu dem jëndi 1000 francs parce que lépp mat na ko mën di 4000 nga ne ko noonu téel weccat wi te yaa ngi nii bu ñëwee sëy si nga maanaam bu demee marché tabaarakallaahu yore la weccatu 100 francs tabaarakallaahu mën ngeen ci xuloo ba xeex ca te yaa doon may weccatu 4000 ca ngoro ga waaye tey nag weccatu 100 francs mbaa 200 francs ba 500 francs jote na leen su boobaa nag fekkee ne soxna si nag dafa jàppee woon ngoro ga muy sëy ga mu gis ne man kat poids bi ma amoon mi ngi gën di wàññeeku moom mu jaaree ca ba yàq sëy ba taxaw ñaan baat te fekk ñorut ñaan baat te fekk jaru ko woon kooku moom yonent bi dafa wax ne xet ak aljaana sax du ko xeeñ te xet ak aljaana rek doxab juróomi téeméeri at la aljaana tey tabaarakallaahu bu ko yàlla installé woon fii ci ndakaaru fii ngay dox lu mat juróomi téeméeri at maanaam boo fa taxawee xet ga xeeñ la soo ko doon wax daal aljaana bu nekkoon première asamaan buñ nekkee fii tey ci suuf xet gi dafa ñuy xeeñ ndax diggante asamaan ak suuf doxab juróomi téeméeri at la kon sëy bu yàqoo ñu topp tànk ya mu bàyyee ko ca soxna sa yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee kooku xet ak aljaana du ko xeeñ waaye léegi-léegi sëy yàqu boo ko seetee maanaam mbokk yaa ko yàq mooy mbokki soxna si ñoo ko yàq mooy ay jigéenam ñoo fa jaaree yàq ko wala sax ay frère am mbokkam yu góor yi ñoo fa jaaree yàq sëy ba wala sëy bi mën naa yàqu tukkee ko ci mbokki jëkkër ji yu góor ya mbaa yu jigéen ya ku mu ci sëy booba bu yàqoo ci diggante ñaar ñile te boo ko toppee maanaam mbokk yaa ko yàq booba tamit maanaam kooka bàkkaar bu rëy nekk na ca kaw mbokk yooya ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak ñoom danaa ci yegg si waaye léegi-léegi say yàqu boo toppee tànk ya goro yaa ko yàq bari na ci goro yoo xam ne ju koy goro lañ yore yàq rek yàlla may la nga am doom tabaarakallaahu doom di ñëw takk soxna indi ko fa nga commencé di wujjeeg soxna soosa bëgg nga lu sa doom ji defal tabaarakallaahu sa soxna si nga teg ci sa bët mel ni ku koy xañaane maanaam jàpp ne sama doom lu mu ñàkk tey jabaram ji moo ko tax a ñàkk nangam ak nangam di ca dugg ba dugg ci loo xam ne man nga caa jaaree ba yàq sëy ba am na ci ñoo xam ne tey dañuy bëgg seen doom yi seen dépense kër ga ñu yëkkati ko teg ko ci seen loxo ñoom ñu door koo teg ci loxol soxna sax naka nga mën a tàllalee sa loxo jël ki ñaari dépense yow yaa jëloon dépense su baayam jaaral bi ko tamit sëyal ko jaaral bi ko bëgg tamit kii di sëy nga bëgg jëlaat dépense am bi di seet lu ñu war a wàññee lu ñu war a yokka yow lii lañ la joxoon te lii nga dugg ak lii dafa manqué lii matul su boobaa tamit bu sëy yàqooyee foofa ca wàllu goro ya moo xam goro ya ca wàllu jigéen ga wala goro ya ca wàllu góor ga ñooña goro lislaam dafa leen di xoolee bëtu goro ndax nag goro ak goro sorewuñu kon bépp goro bu yàqat sëy rek yow moom mujj nga soppeeku golo te golo moom ci tool yàq rek kon sëy dana yàq fekk goro yaa ko yàq comme ni ko mbokk yi di yàqee waaye nag ku mu ci yii ma tudd junjël la ko bu yàqooyee lislaam ubbi na buntu buñ koy mën a saafaraayee waxoon naa la léeg-léeg sëy yàqu te boo toppee tànk ya jëkkër jaay yàq sëy ba ndax parewut pour denc kooku boobu bépp sëy bu yàqoo ci wàllu jëkkër gi dafa nekk koo xam ne kum xam ba xeme mam jeex ci yow rek mu tàppaas la booba jëkkër ku bon la ku yées la kooku yonent bi mu ne yàlla rëbb na ko moom la yonent bi di wax ne la'ana allahu kulla zawaqin mitlaaq yàlla rëbb na bépp jëkkër boo xam ne ku mu xam ba kumpaam jeex ci yow rek bëggatul ci yow dara dana fexe ba tàppaas la sëy ba tas
mu ne koo xamante ni la fasexa kon la boo ko seetee ñi ngi koy limal lim am ci ay soxna yu mu fase kenn xamut ni mu toll kooku mooy kii foxee téeréeb yàlla bi moo tax yàlla ne wala tattaxidu ayatillaahi huzuwan ma ngi ca suratu baqara ca aaya 23. kon sëy bu yàqu bàyyi ko ci wàllu jëkkër yow jëkkër jooju yàq sa sëy bi tabaarakallaahu fase te fekk fase ma ñoragut tabaarakallaahu fase te fekk amul benn cause bu koy waral fase te dara waralu ko lu sa xeme ma jeex ci soxna si waaye amul lum la def luy waral fase amul lum la wax luy waral fase su boobaa yonent bi nee na yow xaw ma kan wala yàlla rëbb na la te ku yàlla rëbb boo ko mënoon doo bokk ak moom benn kër waxuma la benn néeg waxuma la benn réew waxuma la sax benn àdduna waxuma la benn asamaan kon loolu jar naa bàyyi xel rëbbam yàlla du dara lu dul yàlla sori la yërmandeem te yërmande yàlla ji kum sori toroxtaane dal na ci sa kaw kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya fekk jëkkër a ko yàq rek booba jëkkër maanaam bët bu mel nii la ko yàllay xool te mooy soril ko yërmandeem te ku si yàlla soril sa yërmande maanaam yàqu nga kon bàyyil xel keroog ba nga takkee sa guru gi dem ci sëriñ ne seetal ma ndax dëppoo nañ seetal ma ndax dañ ko nangu ku ne nga dem ñaan lu ji ñi wan gannaaw ñëpp may la seetal kóllëre googu ñu fasee leen woon ko ak yaakaar jooju ñu jëleen ko teg ko gi sa loxo soo ñëwee loo man ci denc na nga ko def waaye nag tabaarakallaahu su fekkee dafa yàqu te loolu mi ngi yàqoo ci say loxo ngir sa négligé sa ñàkk a toppatoo doo faj doo dëkkal doo dëkkoo doo woddu tabaarakallaahu doo suturaal ba say doxee fa yàqu xaw ma kan waaye yonent bi nee na yow moom yàlla rëbb na la waaye waxoon naa la ko léeg-léeg say yàqu fekk na jëkkër am na yéenee denc la ko war yëpp mi ngi koy def ma ngay dëkkal ma ngay dëkkoo mi ngi woddu mi ngi faj mi ngi suturaal waaye soxna saa nangul ku ko denc ndax am na ci jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen a boot nag boo bëggee boot ko sax yi béjjën du sotti moom boo ne benn mu ne ñaar boo ne ñaar mu ne fukk mënta dëkk kenn ñetti baat ñeent mu saaga ñetti baat ñeent mu xas sa yaay di wax wax ju bon comme ba nga xam ne kii neexut a den nag neexut a nekk ak mu jàllar bi ko di laaj maan dama bëgg nga may ma sama baat te baat boobu muy laaj ñorogut kooka tamit yonent bi nee na xaw ma kan waaye googa jigéen maanaam cat ak aljaana du ko xeeñ kon bépp sëy bu yàqu te buñ toppee tànk ya ma nga yàqoo ca wàllu jabar ja te dara waralu ko dul topp bakkanam ak i caaxaan booba jigéen yonent bi nee na cat ak aljaana du ko xeeñ nii la hadis bi tëddee ayuma mraatin sa'alat zawjaha talaqan min gayri ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna hadis boobu asxaabu sunan yëpp ñoo ko indi buxaari yu muslim abu daawuda tirmisi yu ibnu maaja ñëpp indi nañ xadis boobu ngir wér gi mu wér kon sëy bu yàqooyee ci jëkkër wax naa la ko rëbbam yàlla rek mooy dal ci kaw jëkkër ja sëy bu yàqooyee ci digg ci jabar wax naa la ko yàlla da koy xeñ xet ak aljaana sax du ko xeñ ku xet ak aljaana xeñu nag doo dugg aljaana mukk te ku duggul aljaana safara nga jëm waaye léeg-léeg sëy yàqu boo ko seetee la ko yàq mooy mbokk ya rawatina mbokk yoo xam ne dañoo sëyoon ba tas ñëw ne faax ca kër ga su ko defee léegi seen rakk ja mooy sëy wala seen mag ja ñetti baat ñeent mu ne nañ ko jëli nangam ak nangam bu fa nekkee ay goro yoo xam ne ni xamuñu fulla di bàyyi ja bàyyi joo xam ne yaay jaa ko xilif su boobaa tamit sëy mën naa yàqoo foofa su boobaa sëy bu yàqoo ci mbokk wala mu yàqoo ci goro bu góor wala mu yàqoo ci goro bu jigéen ngir ak ñàkk fayda te bëri na ci sëy yoo xam ne tey boo ko seetee bàyyi yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee yaay yaa ko yàq bëri na ci sëy yoo xam ne boo ko seetee mbokk yaa ko yàq naw bëri na ci sëy yoo xam ne tamit yow góor gi sa yaay yàq sëy bi mbaa sa baay ndax mi ngi nii ba nga bañ la mayee soxna moom sa yaay taxaw di wujjeeg sa soxna bëgg na loo ko defal def ko wala bëgg na loo koy defal teg ko ci loxoom moom mu door koo teg ci loxol jabar ja seet lii a manqué lii a mat di ko tappaas di wax ju bon su boobaa googu ku mu ci ñeent ñii ala kulli haal rëbbam yàlla dana dal ci kawam ak sànjam ak bàkkaar bu mag moo tax yonent bi daan wax ne laa tasalul mar'atu talaaqa uxtiha li tastafriqa safhataha wala tankiha fa inna laha maa qudira laha xadis la bopp Buxaari yu indi na ko ci buntab qadar waaye ca safha 6601 Muslim indi na ko ca buntab zakat boo ñëwee da nga ko fekk tabaarakallaahu ci
1706 boo demee da nga ko ci fekk. kon yooyu nañ ci bàyyi xel. kon sëy boo ko seetee dana yàqoo ci ñii waaye mën naa yàqoo sax ci ab jàmbur koo xam ne du sa baay du du yaay du mbokk moom tamit du jëkkër du soxna waaye rek jàmbur la rek ngaa ñëw ca kër ga xam ay xarit yu bees rawatina yéen jigéen ñi may déglu nga ñëw taxaw ñi lay fréquenté nga leen di jox di ngay ataaya léeg-léeg nga yewi leen ñii xool ak lu kenn xamut ñëw fa naan yaa ñàkk fayda man bu doon man sa jëkkër ji da nga ko gën a réglé ndax moom gis naa otoom ba ci place sàngam gis naa koy muy wax ak góor sàngam liir naa ay message sam ci nangam mooy yàqkat yi rek yàqkat yooyu mën nañoo nekk góor mën nañoo nekk ay jigéen yàq ga mën naa jaaree ca jëkkër ja ñu yàqal ko jabaram ji mu doon denc yàq ga mën naa jaaree ca soxna sa ñu yàqal ko jëkkëram ji doon ko denc yàqkat nag ñaareel foo ko fekk da ngay dégg mu ne bu doon man te du doon moom mukk nag man de bu doon man sa jabar ji da nga ko gën a réglé sa jabar ji ay mbiram leerut sa jabar ji liir naa ay message am sa jabar ji li ngay fere ci moom dafa bëri nangam ak nangam wala mu taxaw naa la sa jëkkër ji su ma doon yow danaa ko jël teg ko ci àndam góor ñi boo leen bàyyee ñi taxawaalu ji mën nañu gis nangam ci mbedd mi fe romb naa otoom ci place sàngam dégg naa ko ma ngay wax ak nangam di la indil ay wax yu kenn xamut ba sa bopp bi yépp mujj maanaam jaxasoo sa jëkkër ñëw rek maanaam tàngee ci mbedd mi bëggoon lu ko seddal nga gën koo tuur tàngoor mu jaaree ca tabaarakallaahu may la sa baat sëy ba tas ca wala yow tamit soxna si ñëw nekk ci kër gi pare pour seddal la yow nga dajeeg ab yàqkat yow jëkkër ji mu jël sa bopp bi sol ci loo xam ne kenn xamu ko bu doon man nangam ak nangam ba wax la loo xam ne dëgg nga ca ñëw tàngoor wi nga jëlee woon ci biti nga ñëw tuur ko sa soxna si tabaarakallaahu mu sofe soxna sa jaaree fa ñaan la baat sëy ba tas yàqkat boobu nga xam ne du mbokk mën naa am dëkkandoor la rek mën naa am sax lu dëkkandoor àndandoor la kooku tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne waxuma ko kooku mu ne bokkut ci man yonentu mu da koo génnee dafa ne laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha képp koo xam ne yàqal nga jigéen ci jëkkëram waaye déggee nañ ci tamit ku yàqal jëkkër ci jabaram doxee fa ba sëy ba yàqu te la ko yàq yépp buñ toppee tànk ya yow naa feq bi tabaarakallaahu yaa ko yàq moo xam góor nga moo xam jigéen nga yonentu bi nee na yow xaw ma kan waaye bokkoo ci man kon nag suba ci waxtu bi la doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné goon na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.